jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi waxaat du bëri wax waaye mbokk yi ñun ñëpp ànd nañ maase xool mbedd yi nga xam ne nii ñooy mbedd dëkk bu sell bi di Touba rawatina di tali yi yépp a yàqu ay at ñu di ci wax ay at ñu di ci alerté ay at muy gën di yàqu mbokk yi te kenn jéemu ci dara mbokk yi lu xew mbokk yi xool leen mbooleem juróomi tali yi bàyyeekoo ci jumaa ji xibla goo ci jël xar kanamu taliba na mu mel jéggi na dayo mbokk yi ci dëkk bu sell bi nga xam ne nee nañ mooy deuxième ville du Sénégal mbokk yi ndax jox cër dëkk bi la ndax jox cër ñiy xëy ci tali bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon nan lañ mën a seetaanee lii mbokk yi te ñun ñëpp ñu jàppoon ne màggal gi la ñuy xaar pour saafara ko màggal gi jàll kenn yeeyu ci yàbbi mbokk yi moo ne ñu ngi liggéey tali bu am solo bu yees tàq mbokk yi wow li fi jot a nekk te yàqu yaxeet saa bu nu xëyee muy gën di yàqu saa boo gënee jege jumaa ji mu gën a jéggi dayo mbokk yi symbole yoon wi mbokk yi ñu wax ko waxati ko kenn faalewul ñiy wax lu xew nii xar kanamu tali yi wër jumaa ji mel jàpp ngeen ne jekk na jàpp ngeen ne jaadu na jàpp ngeen ne nii kër Serigne Touba gi mel rawatina ci gannaaw jàpp ngeen ne jekk na jàpp ngeen ne jaadu na kon lu xew mbokk yi ñàkk a yëg la wala ñàkk a safoo la wala ñàkk a jox cër dëkk bi la ñaata poto lamp ñoo fi daanu ñaata at ñu di ko jàmbat am na ci yoo xam ne am na ñetti at fa ñu tëdd fii liy lang kenn yeeyu ci yàbbi te kenn lijjantiwu ko gëw ma ne dëkk bu ñu jox cër mën nañoo seetaan xar kanamu ay taleem mel nii ba ci symbole dëkk bi ci jumaa dëkk boo xam ne jox nañ ko ab cër danañu seetaan ay poto lamp yuy weng ak di daanu di tëdd ci suuf ay ati at kenn du ko lijjanti lu xew mbokk yi ana doodaan yi nga xam ne moom lañ waxoon ne dinañ ko fi def lu toll ci fanweeri doodaan mbokk yi intersection yoo xam ne nii dañu fa war a def ay doodaan ay at ay accident di fa am nit ñi di fa faatu kenn yeeyu ci yàbbi ñaata at ñuy jàmbat doodaan fële ca péncum paaleen ñaata accident fa am ñaata nit a fa loru ñaata at ñuy jàmbat doodaan ca buntu kër Serigne Moussa Ka ñaata choga fa am ñaata nit a fa loru te boo ko dee lim mën nga fee fanaan mbokk yi marché Guédé dañoo xaar ba ay ndaw loru fa ay yoon ñu doog faa defi doodaan yi amul panneau de signalisation kenn peinture ko oto yaa ngay daw di mbëkk oto yi di ci yàqu ndax respecté nañu ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo tali bi ndax respecté nañu waa dëkk bii ba yii nga xam ne yu élémentaire la ay tali yu toj ñu di ko seetaan muy gën di toj ay poto lamp yi daanu ñu di ko seetaan muy gën di weng ay intersection yu ñu war a def doodaan pour sécurité usagers yi ay tali yoo xam ne amul benn panneau de signalisation mbokk yi bés bu set ay jëyee di am ci intersection yooyu ay nit di ci faatu askan wi wax kenn faalewu leen mbokk yi ku xam wax ma ñàkk a yëg la wala ñàkk a yitte la wala ñàkk a xam dayob dëkk bi la wala ñàkk a faale dëkk bi la mbokk yi ana ñu war a lijjanti lii léegi lan moo xew askan wi nag ñoo jógal seen bopp di wut saafara mbokk yi mbedd moo dem fekk fa ay buum yu dëjj yu ànd ak weñ yu ñu lal ci tali bi daaj ko fa ndax lan yuuxu nanu ba tey kenn faalewu leen mbokk yi léegi ñu ngay jëfal seen bopp te li gën a doy waar mooy askan wu dem ba ñi nga xam ne ñoom la yaakaar ne ñoo ko war a taxaw mu weddi leen bay jëfal seeni bopp mbokk yi ndax lu fi am saa boo wootee wàllu kenn du la wuyu bu njëriñ ñëwee dañuy seet ku ko yeyoo ci dëkk bi ak ku ko yeyoowul bu ñuy def doodaan sax du ñu seet fi nga xam ne moo ko gën a yellool waaye dañuy seet fu leen neex ñu def ko fa ci nu leen neexee mbokk yi lu xew mbokk yi ku xam wax ma bërki démb jàmbaaru Serigne Touba gi di nekk fële ci juuti bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Ila Touba bi Moussa Tine di gor di ko am yitte am pas-pas saa boo xëyee mu ngi ci tali bi di lijjanti dëkk bi oto jóge na ci tali bi fekk ko fa mu nekk jaar ci kawam ma nga ne denc nañ ko bàq ya mbokk yi Moussa dem na de kan moo ciy topp mbokk yi ndax demuk Moussa gii dana jur njëriñ ba fépp fu nu war a def doodaan ñu def ko fa mbokk yi lii ëpp na jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM